sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey qalbi lahu fi itaab al-jismi takraaru li'annahu lil-hudaa wan-nuuri jarraaru qalbi lahu fi itaab al-jismi takraaru لأنه للهدى والنور جرار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين bokki M-Media Group Nourou Darayni bokki taalibe yi bokki jullit yi ginnaaw buñ sante suñu Boroom subhanahu wa ta'ala julli ci yonentam bu tedd ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dellu santa Seexul Xadim alayhi akbaru ridwanullahi baaxil xadim di ñaan suñu Boroom fayal na ko noo ngi fas yéene dikkaat insha Allah ta'ala ci sunu jataay bi di ame fii ci ëtt bii di ëttu M-Media Group Nourou Darayni te mu doon jotaay boo xam ne ñu ngi ko duppee sunu bokki soxna yi muy zaadu nisaa'il muslimaati li nasihatil mu'minina wal mu'minaati doon jotaay boo xam ne jotaay laayante biir la sunu bokki jullit ñi rawatina sunu bokki taalibe yi fàttalante li nga xam ne moom lañu sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala gàll te mooy ñu jaamu ko waaye jaamu ga am ci ñoo xam ne kenn ku ci nekk sa cër la ci di cëru góor ak la ci di cëru jigéen ak la ci di cër boo xam ne góor ak jigéen ñoo ko bokk lu ci nekk rek des na ko fàttalante fii ñu laaj ci biir insha Allah ta'ala li nga xam ne góor ak jigéen ñoo ko bokk ak li nga xam ne jigéen rek moo ko moom ak li nga xam ne góor rek moo ko moom sooju lañuy faral di laayante biir ci suñu jotaay bii di ëttu M-Media Group Nourou Darayni mu doon jotaay boo xam ne jotaayu fàttalante la ndax alquran moo wax ne wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin di leen fàttalante ndax fàttali dana jariñ ci gëm su ko defee jullit bi say bu ci nekk rek di ko fàttali wareef yi nga xam ne moo ko war te suñu Boroom subhanahu wa ta'ala gàll ko loolu bokk na ci ñuy laajte biir ci jotaay bi ak yeneen jotaay comme ni nga xam ne noonu lañ ko tudde ci xadis bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo wax ne ad-diinun nasiha diine laajte biir la laajte biir suñu Boroom subhanahu wa ta'ala waaye laajte biir alquran karim waaye laayante biir yonent yi alayhimu salaatu wasalaam waaye laayante biir mboolem xeet yi loolu moo waral jotaay bi di zaadu nisaa'il muslimaati li nasihatil mu'minina wal mu'minaati di faral di fàttalante ak sunu bokki jullit ñi rawatina sunu bokki taalibe yi te mooy sunu bokki soxna yi sunu jotaay bi passé noo ngi woon ci ba léegi ci alaamaatu al mar'atu salihatu lenn ci màndargaay jigéen ju baax dëgg jigéen ju baax te nu waxoon ne bokk na ci màndarga yi nga xam ne dees na ko xamee jigéen ju baax ci ni nga xam ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxe ne koo ci xam ne dem na ci yéen nga bëgg a wut soxna na wut ci jigéen ñu baax ñi su boobaa nag jigéen ju baax dëgg yaa ngi koy xamee ci borom diine waxoon ñeenti màndarga yooyu nga xam ne des na ci takk jigéen waxoon nañ ko waaye ba ci ëpp solo mooy borom diine boo takkee borom diine ñeent yooyu mu wax yëpp ñàkku ci lan waaye boo takkee ku dul borom diine ñeent yi mu wax yëpp mën ngaa ñàkk yëpp loolu moo tax ñu mu waxoon lenn ci màndargaay jigéen ju baax te mooy al mar'atu salihatu waxoon na nag ne bokk na ci xéewal gi nga xam ne suñu Boroom xéewale na ko jigéen mooy bunt yi nga xam ne suñu Boroom ubbil na ko mu mën caa am aljana moom jigéen bokk na ci benn ci ñoom rek mooy topp ci borom kër bi nga xam ne moom la suñu Boroom subhanahu wa ta'ala booleel
waaye nag nga topp ko ci ak jub topp ko ci lu neex suñu borom subhanahu wa taala ngir xadis ba la taata li maxluuqin fi maasiyatil xaaliq bu ñu waxee jigéen topp borom këram mooy mu topp ko ci loo xam ne lu neex suñu borom subhanahu wa taala innama taatu bil maarufi la bil makruhi topp dëgg daal buñ koy wax mooy nga topp nit ki ci mbaax ci loo xam ne mooy xëcc jëmi ci mbaax waaye du caagi ne luñ xëcc jëmi ci luñ sib wala sax nag lu xaraam loolu mooy innama taatu bil maarufi la bil makruhi léeg-léeg nga dégg koy wax ne jigéen lépp lu neex borom këram rek su ko neexee def loola waaye nag na fekk mu neex borom kër ba ci kaw lu neex suñu borom subhanahu wa taala ndax jigéen moom suñ ta topp borom këram ci lenn loo xam ne lu suñu borom xaraamal la li nga xam ne suñu borom daf ko xaraamal ci ak col wala mu xaraamal ko ci ay waxiin wala mu xaraamal ko ci ay lu jigéen di taarloo lépp lu ci neex borom kër su boo tam loolu suñu koo def bu la ko déglee suñu koo def ay lépp loo xam ne lu suñu borom tabaaraka wa taala digle la bu la ko sa borom kër digalee su boo loolu sañ nga koo def bu la ko digalu sax sañ nga koo def kon topp sa borom kër buñ ko waxee nanga ko topp ci kaw lu neex suñu borom ndax loolu moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne bokk na ci mandargaay ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala ci jigéen mooy borom këram gërëm ko fu borom këram gërëme yàlla gërëm waaye fu mu xarabi yàlla xarab waaye nag borom kër ban la attaqiyi sil ola mooy borom kër bi nga xam ne ku ragal yàlla la koo xam ne du la digal mukk lu suñu borom xaramal du la tere mukk lu suñu borom digal kooku moo tax ñuy wax topp borom kër waxoon nañ ne bokk na ci bunti yi nga xam ne suñu borom daf ko tijjil jigéen nga xam ne bunti texe la ci moom mooy topp borom këram comme ni ko xadis ba indee xadis bi nga xam ne ñu ngi ko jële ci abi hurayrata radiyallahu anhu xaal mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne jigéen de bu jullee waxtu juróomam woor weeru kooram waaye sàmm boppam waaye topp borom këram ci lu neex suñu borom subhanahu wa taala su faatoo rek ñu tijjil ko juróom-ñetti bunti aljana bu ko ci soob rek daal di tabb jigéen ju baax nag li tax kenn ku ci nekk war koo sàkku war koo sabablu waxoon nañ ko bii passé dafa doon koo xam ne jigéen ju baax wala ci bind yi passé jigéen ju baax bu nekkee ak góor bu baax day mel ni mooy xer bi nga xam ne moom moo koy jar ba du daanu loolu moo tax xadis ba waxoon ad-dunya mata'un ghayru mata'iha al-mar'atu salihatu jigéen lépp marchandise la masalan marchandise mi ci gën a seer mooy al-mar'atu salih saay boo amee jigéen ju baax yoo xam ne bokk na ci jigéen ñu baax ña nga xam ne yow àddina bu doon marchandise ci ñi ci gën a seer le marchandise ci nga bokk ñëw na ci xadis bu sell wax ne Saad ibn Abi Waqaas moo nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ne ñett yi bokk na ci texeeg as cam waaye ñett yi bokk na ci texee dees ak cam ñett yi nga xam ne mooy texee as cam ak ñett yi nga xam ne mooy texee deeg as cam mooy mandargal ak texee dem mooy yan mooy bokk na ca jële nañ ci Saad ibn Abi Waqaas mu wax ne ñett bokk na ci yiy mandargal texeeg doomu aadama waaye ñett bokk na ci mandargal texee diig doomu aadama ñett yi mandargal texeeg doomu aadama mooy lan mooy asawjatu saalihatu wal markabu saalih wal maskanul waasi' ñett yi nga xam ne mooy mandargal texee diig doomu aadama mooy al maskanu suu wal mar'atu suu wal markabu suu ñett yi nga xam ne mooy mandargal texee dig doomu aadama mooy lan mooy soxna su baax ak warwaay wu baax ak dëkkuwaay wu yaatu ñett yi nga xam ne mooy mandargal bokk na ci mandargal texee dig doomu aadama mooy lan mooy soxna su yées dëkkuwaay wu yées warwaay wu yées jigéen ju baax ci mooy kan xayru nisaa iza nazarat ilayha sarratka
wa isa amartaha ataatka wa isa gaabat anha xafisatka fi malika wa nafsiha. jigéen ju baax ji dëgg mooy ki nga xam ne say boo ko xoolee rek bég, waaye say boo ko digalee mu def la nga ko digal, say boo ko wanee ginnaaw mu sàmmal la sa alal waaye sàmmal la boppam. kooku mooy dëgg-dëgg jigéen ju baax. waxoon nañ tam ñeent ngi yoo xam ne bokk na ci ak texe, nga xam ne ñeent yi bokkut ak ñett yee nga xam ne moom la wax fee. ñett yi nga xam ne bokk na ci màndargal ak texe ak ñett yi nga xam ne mooy màndargal ak texe di, waaye yii ñeent la yoo xam ne day màndargal ak texe. mooy lan? almaratu salihatu. kon nga gis ne toujours almaratu salihatu moom day dikk, kon jigéen ju baax moom toujours day dikk. wal maskanul waasi' ak dëkkuwaay woo yaatu lool. wal jaaru saalix ak dëkkandoo yu baax. wal markabul xanii ak warwaay wu mokk lool. kon ñeent yooyu itam bokk na ci lii màndargal texe, mooy lii màndargal ak texe. soxna su baax, dëkkuwaay wu yaatu, dëkkandoo yu baax, warwaay wu mokk lool. nga xam ne soxna su baax kon toujours ma rek day dikk dëppoo xadis bu ad-dunya mata'un wa ghayru mata'iha al-mar'atu salihatu. kon al-mar'atu salihatu moom mooy àddina ak li ci biiram, comme ni nga xam ne noonu la ko alquran jàngale, xadis itam jàngale ko noonu, ak woroom xam-xam yi ak nit yi yàlla yépp nañ ko jàngale. nga xam ne jigéen moom ni ko kenn ci xukama yi waxe ne jigéen kàddu la goo xam ne suñu boobu moo ko baaxee góor ñi. loolu moo tax képp ku ko man rek nga dugg ci, daf la yokk waaye la wàññi. ndax yaa ma'shara shabab man istata minkumul baata falyatazawwaj. yéen mboolem waxambaan yi koo ca xam ne man ngaa denc jigéen, mat nga ko man nga ko, na nga dal di denc. loolu digal la loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama moo ko digle. ndax nag dafa bokk ci li nga xam ne mooy dimbali xeeti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gën koo baril, te bari gi dafa am solo lool. am na xadis bu dikk buy nettali ne dafa am ku dikk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, yow ku yàlla yónni, man de damaa gis fee jigéen ju rafet lool mu bëgg koo takk, waaye nag nekkul ku mën a am doom. Yonent bi ne cel jëllale, mu dellu waxaat ko mu jëllale, mu dellu waxaat ko mu daan ne ko tazawwajul wadudal wadud fa inni mukaasiru bikum humuma yawmal qiyaama. dem leen takki soxna yoo xam ne di ngeen ci am ak njaboot, ndax ëllëg yawmal qiyaama damay puukare woo sama xeet. loolu tam takk ci jigéen ñi ngir mën a yokk xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lu am solo lool. kon xañ ne dañuy taxawlu foofu tey insha allahu taala ba beneen jamono jëm soom suñu boom bu dikkee mën a continuer ci jàngat yi diggante jigéen ak góor, ci ñoom ñaar ni nga xam ne noonu la suñu boom boole, ak ni jigéen nekkee texe, ni mën a sababe texe góor, waaye tam ni góor mën a sababe texe jigéen. lépp rek ci xadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci fasfar bi zaati diin, nga xam ne borom diine moom mooy àddina ak li ci biiram. kon dañuy taxawal foofu insha allahu taala di ñaan suñu defal ak dégg ak topp ci bar Seexul Xadiim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. lil Mustafa xayri xalqillaahi mansilatun law wujjihat nahwa kullul wara xaaru raamal wara nayla fadlin musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraaru. sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg, kon nag nañ ko fas yéene liggéey